te bataaxal bi firndeel ne kii di njiital Pastef dina dem fële ca chambre criminelle ngir ñu àtte ko ci problème am bi dox ci digganteem ak kii di Adji Sarr njiital Pastef xëy jano ak taskatu xibaar yi ca ndaje moobu moom mi la di mu ngi xamal ne lii lépp ab complot la. ne leen lii ab complot la ab pexe bu ñu nas la te ñi ko nas ki ñuy wax Mamour Diallo bokk na ci ki ñuy wax Gabisso bokk na ci ki ñuy wax Serigne Bassirou Gueye procureur de la République bokk na ci am daal ñu ma lim ba lim ci Macky Sall ndax turam dañ ko cee tudd ne nag sénégalais yi gannaaw yàlla man yéen laa bàyyil sama bopp gannaaw yàlla parce que man yàlla rek laa gëm. Ousmane Sonko jàpp ne kii di Maham Diallo moom du juge bi nga xam ne moom mën a leeral mbir mi le xam ne mooy juge d'instruction benn ñu ngi ko tànn ci wàllu mbokkoo parce que wax su jotee dañ koy wax nañu bàyyi raay wax ji dañ ko tànn ci wàllu mbokkoo ndax moom li mu séq ak ñu bëri ci gouvernement bi ñu mel ni ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ak ñeneen ak ñeneen ñun xam nañ ko ñu tànn ko ci wàllu mbokkoo ak wàllu waasoo loolu méthode Macky la waaye li mu bëgg du am mooy du mus a dox ba féewale xeet yi am Sénégal ak ethnie yu am Sénégal ndax fii ñëpp bokk ndey ak baay waaye loolu mooy premier critère bi ñu wëlbatiku tànn ko ci kaw moom bi mbir mi ne kët ne jonn page Facebook am bi mu yor daf cee dugaloon benn texte bu mu publier bu mu partagé texte boobu ki ko bind dafa ne woon Ousmane Sonko dañ ko war a yóbbu kaso moo def lii moo def laa moo def lii teen xam ngeen ni kuy juge dañ laa aaye ngay génne yu mel noonu di ko publier ndax juge dafa am benn obligation bu mu am obligation de réserve dossier bu nekk en cours tribunal même su dee yow yaay yor dossier boobu da nga cee war a maandu kon moom loolu rek disqualifié na ko loolu rek waroon na tax mënuñu koo jox dossier bi waaye loolu moo tax ñu dem jëli ko Ziguinchor parce que il leur. moom opposant bi gën a sonal kii di président Macky Sall dem na booy ñaawlu taxawaayu justice. ubbi une instruction ñeme woo nga teg dossier bi nga xool man mi di wax ak yéen rek déposé naa ay plainte déposé naa plainte contre Mamour Diallo pour complot association de malfaiteurs ak yeneen déposé naa plainte contre Adji Sarr déposé naa plainte contre maître Gabisso déposé naa plainte contre Sidi Ahmed Mbaye déposé naa plainte contre maître El Hadj Diouf bu mujjee boobu rek la ma parquet général woolu ne ma ñëwal confirmer sa plainte ma dem confirmer sama plainte yeneen plainte yëpp dégg bu ma ci dara te pourtant il suffit nit sëqat rek ne maa ngi dem déposer une plainte contre Sonko nga gis seen ñu mel ni ay nit ñu jëfuur procureur di tëb di dal ku ne nekk ci parce que liñ leen sant mooy góorgóorlu leen ba fukki weer ak ñett yi di ñëw lu ngeen ko mun a jaarale mais utal leen ñu loo xam ne Ousmane Sonko du nekk candidat waa lii lépp soo ko dajalee ci justice nga boole ko nit ñi ñuy jàpp chaque jour démb nit dafa ci mujj démb ñu jàpp ko te nit taxaw na fii ne rey leen Ousmane Sonko. affaire Adji Sarr Ousmane Sonko moo nga xewoon depuis février 2021. booba ba léegi njiital Pastef jàpp ne lii moom ab complot la waral sax ba mu ciy cité ay nit ñi nga xamante ni ci gouvernement bi lañ bokk. affaire boobu tey ñu yóbbu ko fële ca chambre criminelle pour àtte ko donte date bi nga xam ne moom lañ war a àtte mbir moomu ne xamaguñ. kii di Ousmane Sonko moom ñoo ngi koy toppee. diggante Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr mu ngi wëy di am coow ba léegi ndax kii di juge Maham Diallo jël na dossier bi jox ko waa chambre criminelle pour ñu mën a àtte diggante ñaar ñooñee pour xam lan moo nekkoon seen diggante. par rapport également dossier bi bu fekkee nit ki dafa def njombe boo xam ne dana naa ko crime wala mu def délit bu complexe loolu procureur de la république moom day saisir juge d'instruction bi pour mu ubbil ko ci benn enquête loolu la ñuy wax ouverture d'une information judiciaire. def na enquête bi ba pare day wax procureur bi ne ko enquête bi ma waaj a def naa ko mais lii laa ci gis bu fekkee gis na ne li ñu koy toppee am na lu ko nirool loolu la ñuy wax une ordonnance de renvoi devant la juridiction de jugement loolu lay def bu fekkee nag gis na ne li ñuy topp nit ki laalewu ci taxewu ci wala amu ci benn preuve boo xëy ni mën na ko mandargaal loolu la ñuy wax ordonnance de non-lieu. et dans notre cas d'espèce juge d'instruction bi moom dafa def ce qu'on appelle une ordonnance de renvoi parce que da jàpp na ne Ousmane Sonko li ñu koy toppee laale na ci takk na ci. kii di yëngatu si wàllum
yoon nag dañu xam ne Ousmane Sonko jour jugement bi mën na dem comparaître librement ndax moomee nag sous contrôle judiciaire la nekkoon. Ousmane Sonko nekkul en détention bu fekkoon dafa nekkoon en détention dans ce cas là foofu loi bi day wax ne ki nga xam ne par exemple inculpé bi mu ngi en détention en vertu de l' article 237 kooku dañ koy yóbbu bu nee par exemple veille jugement bi dañ ko war a yóbbu ci maison d' arrêt bi nga xam ne moo nekk fi nga xam ne moom koy àttee mais nag Ousmane Sonko gis na ne moom en liberté la nekk pour l' instant parce que dañ ko placé sous contrôle judiciaire donc foofu loi bi article 238 bi day wax ne bu nee par exemple suba la par exemple àtte bi Ousmane Sonko par exemple moom day présenter devant le greffe de la chambre criminelle du tribunal de grande instance wane la moom demul fenn mi ngi fii. juge Maham Diallo mii nga xam ne Ousmane Sonko koy joxoñ baaraamu tuuma moomee deful dara lu liggéeyam rek. non fii ci affaire bi Ousmane juge bi moom il est dans son rôle li nga xam ne moom la war rek moom la def li ko yoon may rek moom la def amul benn loo xëy ni mën nañ ko ci kii te en plus amul benn entrave affaire bi mi ngi dox normalement procès bi mi ngi dox normalement Ousmane Sonko nag bu fekkee kii tribunal de grande instance bi notamment chambre criminelle bi da ko condamné en première instance da ko daanu kaso première instance c'est-à-dire mu jàpp ne moom Ousmane Sonko li ñu koy toppee moom moo ko def kooku da koy condamné mais bu ko condamné nag dans ce cas là Ousmane Sonko am na possibilité moo ki conseillé ñu def ce qu'on appelle appel pour ñu àttewaat mbir mi. kii du njiitu Pastef les patriotes nag moom mi nga xam ne Adji Raby Sarr moo ko jiimoon viol ak menace de mort ci atum 2021 moomee nag ba leen doyen de juge dégguloo ñoom ñaar ñëpp ak seen avocat moomee nag jël na ñaari dossiers yooyee jox ko waa chambre criminelle pour mu mën a àtte ñaar ñi pour ñu mën a. gannaaw ay tontu njiital Pastef te mu jëmale ko ci roman boobu nga xam ne kii di Cheikh Yérim Seck moo ko bind mu duppee ko Macky face à l'histoire tey waa ONG Jamra ñoom ñoo xëy di tontu journaliste bile ndax ca page 159 ci livre boobule kii di Cheikh Yérim Seck mu ngi xam li ne Jamra moom ab acharnement lay amal ci population bile waral ba seen njiit di Mame Matar Gueye di xamle ne gannaaw ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-ñeenti at yi nga xamante ni ne ONG Jamra am na ko ONG bi moom mosul di jóg ci ngir xeex ak yelleef doomu aadama jëmale ko ci li nga xamante ni ne moom moo di religion moom mile sax ci ab page Facebook am dem na bay xam ne ni kii di Cheikh Yérim Seck moom nawloo wuñ ko benn yoon ci dëkk bi gannaaw bi mu fàttali ne ay ñaawteef yu bari yi nga xamante ni ne moom mi di journaliste ki di Cheikh Yérim Seck gannaaw aw ñaawteef yu bari yi nga xamante ni ne moom mi le di Cheikh Yérim Seck jàpp nañ ne amal na ko ci mim réew kii di Mame Matar Gueye dem na ba di ñu xamal ne kii di Cheikh Yérim Seck moom warul nekk benn exemple ci biir Sénégalais lu ñuy xaar si équipe nationale bi mooy mu dem minimum au second tour au quart de finale parce que tey jii nii Sénégal toog na 3 éditions joué CHAN bi tey naa ni Sénégal war am ay ambition yoo xam ne dafa kawe toog dafa war a def ambition minimum mooy dem quart de finale parce que loolu su ko defee après match par match ñi reyante ñafe pour lu ñu am jéem a dem le plus loin possible. xam ne match par match di ko jël nànk di avancé mais tey jii nii waruñu am ambition yoo xam ne ambition yu kawe la ambition yoo xam ne que dañuy Sénégal dafay viser titre bi il faut que ñu dem étape par étape et ñu def nànk mais suñu demee arrivé au second tour je pense que déjà loolu ce sera quelque chose de positif et après match par match ba finir.